teel a yeewu ñi dul julli sax te bëgg a wërsëg dinañ ko def parce que nee nañu biddantikat du gudd fan. maa ngi lay bëgg a nettali ñetti ci biddantikat du ko dal dara baaxu ci na du gudd fan yal nañu ci yàlla musal fan wu gàtt ak bon du bari wërsëg soxla mu tëë faju yal nañu ci yàlla musal ma dem taarit du ko yomb biddantikat taar du rafet du bari wërsëg du gudd fan waaw yii ñett dara baaxu ci moom bu amul àjjana yi baax na yii jar naa teel a kii na mu tudd mbokk yu xonq yi duñu julli sax ñu tuutee ciy biddanti dégg naa ci mag mu ne Sidi Haaj Malik radiyallahu taala anhu ba mu nekkee Ndar di foytu xam-xam ku daan guddee tëddal daan na takraaru bindam lu si yàgg yeesal njàppam di naafila am bés nag mu di ko def ba mu guddi mu ne naa wéer sama wet gi noppal ba mu langaanii di yóotu fenêtre am pour tëj mu ngi jàkkaarloo kër Wesiya wala Sukaay wala Dalmas denn kër ci kër yu mag mu ngi fekk patron baa ngi takk weer yu weex ta lampe bi di vérifier carnet Sidi Hadj Malick bëtam ne toq ci moom mu yuux ne moo kii di toxal àddina rek nde moo mën a ñàkk nelaw ak lalam bu nooy ba man Malick ma bëgg lu ma musal bàmmeel bëgg ndam bis pénc di mu ubb sànni palanteer yooyu yeesalaat njàppam fa la ko fajar fekk